الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وجمله بالعقل وصرفه بالإيمان وفضله بالعلم على سائر الحيوان والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وآله وصحبه ومن والاه أما بعد mbokki jullit yi maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla leen ko dénk di sant suñu borom mi nga xam ne moo bind nit xamal ko nu muy leeral li nekk ci xelam wala xolam mu taaral ko ci am xel teral ko ci ngëm yàlla defal ko ngëneel ci xam-xam ci mboolem yeneen bindéef yi ñu bokkal kaw suuf mbokki julli yi suñu borom tabaraka wa taala dafa melal dundub àdduna bii ne pola caaxaan la mbumbaay la ak wut ab taar ak di damu ci alal ak ci doom wala mbooloo borom bi ne i'lamu xam leen ne dundub àdduna bii melokaanam bi nga xam ne moo ci fés mooy po ak mbumbaay ak caaxaan ak wutub taar ak di damu ci seen diggante kenn ku nekk di wane ne maa la ëppale alal maa la ëppale ak njaboot bokki jullit yi aaya boobu day tegtal ne kon melokaan bi nga xam ne moo not ci dundub àdduna bii mooy allahu wal la'ib mooy lépp loo xam ne rek pola lépp loo xam ne caaxaan la fulla wuwul loolu mooy li fi gën a not mooy li ci gën a li nit ñi gën a sawar moo tax kon dana yomb lool nit ki bu góorgóorluwul ab dundam dana yor melokaan woowu yor melokaanu po melokaanu bumbaay melokaanu caaxaan di daw lépp loo xam ne lu fullawu la lépp loo xam ne lu ñor la day mel ne kon ab jullit bu bëgg a dund diineem day juyoo ak àdduna ngelawul àdduna fi mu jëm moom daf ko contre ci geneen wet gi la jëm te xam ngeen ne dox ànd ak ngelaw li moo gën a yomb contre ngelaw li te dundub àdduna bi ngelawam mooy lahwun wala ay foofu la jëm yow jullit bi nag borom bi tabaraka wa taala xamal ne la na àdduna bii moom dëgg la loolu moo fi nag ci dundiinu nit ñi xayaatu dunya la wax waaye àdduna moom suñu borom bind ko ngir loolu wa maa xalaqna samaa wal ard te loolu mooy àdduna diggante asamaan ak suuf wa maa baynahuma laa'ibiin nee na àdduna diggante asamaan ak suuf ak li ci diggante bi loolu yàlla bind ko ngir foofu law aradna an nattaxisa lahwan lattaxasnaahu min ladunna in kunna faa'iliin borom bi nee na su fekkoonte ne dafa bëgg po dafa bëgg mbumbaay dafa bëgg caaxaan fii ci àdduna kon dana ko wut fa moom ca almalaul aala ca jaamam yooye nga xam ne ñoom du ñu ko mooy benn yoon kon mu wut ca jaam yoo xam ne loola la leen di defloo in kunna fa'ilin borom bi delloo wax ne maa xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma illa bil haqq nee na binduma asamaan ak suuf ak li nekk ci diggante bi lu dul ci dëgg wa ajalin musamma ak nag gàpp bu ñu xam da am fu muy yem waaye nag ñi gëmul loolu ñoom li ñu leen di xuppee ak di leen ko waare dañ koo dummuyu allasina kafaru amma unziru mu'ridun borom bi wax ak doomu aadama yi ne leen afa xasibtum annama xalaqnaakum abasa moo ndax da ngeen a jàpp ne dama leen a bind rek ci lu dul dara doyuma leen dara amu leen benn programme abas ci caaxaan rek ci lu dul dara wa annakum ilayna la turja'un ngeen jàpp ne itam du ngeen dellusiwaat ci man ku dee rek jeex na comme ni ko ñi gëmul yàlla di jàppe ndax da ngeen a jàpp ne mbir yi noonu lay demee diine nag mooy li nga xam ne mooy teg nit ki ci fulla moo koy soril po ak caaxaan yooyu nga xam ne moo gën a not ci àdduna moo koy soril woru ci dundub àdduna bii borom bi ne huwa allasi arsala rasulahu bil huda wa diinil haqq borom bi moo yebal ab yonentam ci ak njub jox ko ak njub jox ko diine dëgg li yuzhirahu ala diini kulli ndax baatu diin li muy firi mooy lépp
loo xam ne rek nit ñi def nañ ko aw doxalin tëral ko donte seeni aada la seeni bëgg-bëgg la loole seen diine la moom la naan afara ayta man ittaxasa ilaahahu hawa ki nga xam ne bànneexam la jël def ko buuram la mu koy rëddal loola mooy diineem waaye diine dëgg jii nag mooy tiim yeneen yi fi nit ñi tëral yépp li yuzhirahu ala diini kulli wa kafa billahi shahida yàlla doy na sëkk seet diine mooy li nga xam ne mooy xamal nit ki boppam moo koy xamal itam jubluwaay bi tax ñu bind ko andi ko fii wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun binduma jinne ak nit lu dul ngir ñu jaamu kon doomu aadama dana xam ne kon li tax ñu bind ko du po du caaxaan du ëppalante alal ak doom ak mbooloo waaye mooy mu jaamu suñu borom tabaraka wa taala kon li ñuy xamee ku réussir wala boog ku tegu ci yoonu réussir yoonu jubba du ko bari alal du ko bari mbooloo du ko am nguur waaye mooy ki nga xam ne rek ma ngay góor-góorlu ci jaamu yàlla gannaaw bu mu amee tawxiid wéetal borom bi ma ngay jaamu suñu borom tabaraka wa taala ca na dëppoog sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kooku ak situation addunaam nu mu mën a mel kooku buñ doon wax ku réussir kooku la ñuy jàpp ne moom la fekkee nekk na ca loola ba faatu ca dem sell yàlla nangul ko diine mooy li nga xam ne mooy xamal nit ki fu mu jógee xamal ko it fu mu jëm ndax loolu lu am solo la barab soo fa nekkee war ngaa xam foo jógee war ngaa xam foo jëm foo jógee borom bi nee na wala xadd xalaqna al insana min sulalatin min tiin borom bi wax la fi mu la bindee yaa ngi jóge ci suuf ci ban summa ja'alnaahu nutfatan fi qararin makin summa xalaqna nutfata alaqatan fa xalaqna al alaqata mudqatan fa xalaqna al mudqata idaman fa kasawna al idama lahma summa ansha'naahu xalqan axar wax la étape yi nga jaar yépp ba mat nit nekk nit ku mat sëkk fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin borom bi bind la ca bindin ba gën a rafet huwa alladi yusawwirukum fi l arxaami kayfa yasha xalaqaka fa sawwaaka fa adalaka fi ay suratin ma shaa rakabak borom bi moo la bind yamale sa cër yi benn sutaatiwut xam nga tànk yi bu benn bi sutoon bi ci des doo mën a dox loxo yi bu benn bi sutoon bi ci des dana jafe lool nga mën cee def dara waaye yépp daf ko tollale fa adalaka daf laa tollale fi ay suratin ma shaa rakabak waaye nag borom bi wax la nag gannaaw boo melee noonu te mooy état bii nu toll noonu fi mu ne nekk nit di dox ci kaw àdduna borom bi nag ne am na lu ca topp nag summa innakum ba'da zalika la mayitun xam leen ne nag fii dëkku leen fi da ngeen di jàll da ngeen di jàll fu ngeen jëm ci faatu da ngeen di jëm ci faatu faatu itam du yemukaay ba am na lu ca toppaat summa innakum yawmal qiyaamati tub'asun su ngeen faatoo itam nag yawmal qiyaam dañ leen di dekkal foofa nag kon foofaay yemukaay ba boobaa nag ñu rek la nit ñi kenn ku nekk dem ci sa kër ga nga xam ne muy kër bu mucc waaye toskare doomu aadama dana tar lool ak pertam tar lool su fekkee diine ji nga xam ne moo ko waroon a aar ci melokaanu àdduna mi nga xam ne pola ak caaxaan diine jooju moom ci boppam far wëlbatiku nekk po ak caaxaan ñu jàppe ko po ak caaxaan maanaam garab gi la waroon a faj far jàngoro ja tabbi ci biir garab ga moom la borom bi ne iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fi xaflatin mu'ridun nit ñi day séenug rek la jege na te mooy kenn ku ne li nga dese ci saw fan rek loolu moo la dese ci digganteeg ñu réglé la booy dugg ci bàmmeel rek ñu lay réglé bu njëkk bi te nee na nit ñaa ngi sàggan rek du muy loolu mel na loolu bokkul ci seen programme maa yatihim min zikrin min rabbihim muhdasin illa stama'uhu wa hum yal'abun nee na ak fàttali bu leen dikkal jóge ci seen borom ñu fàttali leen alquran fàttali leen sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne dañ koy déglu ànd ak di fooka caaxaan di xaqatar yi mel na dara xew laahiyatan qulubuhum seen xol sax du ko yëg seen xol a ngi caaxaan mi ngi jàpp leneen bu ñuy dégg wax yàlla ak dégg wax keneen daanaka sorewul ci ñoom borom bi ne allazina ittaxasoo diinahum lahwan wa la'iba gis nga ittaxasoo diinahum ñoom ñoo jël seen diina jàppe ko lahwan wa la'iba ji nga xam ne moo doon melokaanu àdduna kon jàngoro ja nekkoon ci àdduna dugg na ci ordonnance bi leen yàlla bindaloon muy diina ji nga xam ne moo waroon a dox diggante nit ki
ak melokaanu àdduna woowu ba mën a juyoog moom topp diine te bañ a topp allahu wallahi muy po ak mbumbaay mu ne lu ko waral nag wa garrathumul xayaatu dunya dundum àdduna bi moo leen nax benn dañoo amul wér dañoo am alal dañoo am jàmm dañoo am njaboot dañoo am nguur am na daal ciri àdduna yi luñ ci am loola moo leen jey ba tax ñu wan diine gannaaw ànd ci àdduna noonu rek di dem radu bil xayaati dunya watma annu biha ñoom daal dund àdduna neex na seen xol sedd na ci niñ mel noonu baax na watma annu biha borom mi ne fal yawma nansaahum kama nasu liqaa yawmihim haza tey jii dañ leen di bàyyi ba mel ne ku leen fàtte da yàlla moom du fàtte kenn waaye dalay bàyyi ba mel ne daf laa fàtte nee na ni ñu fàttee woon ak ni ñu bàyyee woon bis bii tey daje gi ñu dajeeg seen borom waajaluñ ko woon boobaa itam noonu lañ leen di bàyyi ak seen bopp borom bi dala wax ne wazari allazina ittaxasu diinahum laiban wa lahwa wa garrathum alxayaatu dunya bàyyil rek ñi nga xam ne dañoo jàppe seen diine po jàppe seen diine bu mbaay lu ñuy def ci diine lu nekk bu àndul ak ay animation àndul ay woy àndul ak ay xumbeen àndul ak i toilette kenn ku nekk di wane sa toilette ak sa taar loola bu boobaa duñ ca sawar buñ fa sax teew nee na adduna moo leen nax am na ci ñoo xam ne sax lahwan wala ibaa jooju ñoo koy jënd ñooy fay ku leen ko defal moom la borom bi nee na wa mina naasi man yastari lahwal hadis li yudilla an sabilillah woo nit jox ko xaalis mu toog ne da lay waxtaanal te lam lay waxtaanal lépp ay animation la lu lay gën a sori diina la lu lay gën a sànk la di la wax loo xam ne dara du ca dëgg ngeen di fottasu ak a xaqataay ak a yéemu ba noppi da ngeen fay ko yastari da ngeen ko jënd li yudilla an sabilillah te moom da leen di sànk sori leen yoonu yàlla bi xayri ilmin la muy wax tegul ci benn xam-xam day dàkk la leen neex rek di ko wax wa yattaxisaha huzuwa diine ji sax daf koy yëj daf koy doyadal ñi ngay dégg ñuy wax ba mel ne dañuy doyadal alquran di jël leneen di ko teg ci kawam di doyadal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jël ay nit di wane ne ñoo ko féete kaw ba ci suñu borom tabaraka wa taala sax mel ne dañuy wàññi nguuram dañuy jàpp ne am na keneen wala ku man leneen ku sañ leneen ku bokkul ak moom loolu lépp da koy dégg ay nit di ko waxtaane ñañ koy wax di ca bëgg lool di ca kontaan lool di génne xaalis di leen jox di wax ne waxtaan wi neex na borom bi ne yasmau ayatillahi tutla alayhi summa yusirru mustakbiran ka an lam yasmaha nee na ñooñu suñu déggee ñu jàng aaya yàlla yi di ko firi nee na dañuy nuur ca la ñu nekk rëy rëy lu mel ni dégguñu ko duñ ko faale sax mu ne kooku fa bashirhu bi azabin alim su demee ba xam dara ci alquran loolee da koy woyantoo ko la koy jàppe wa iza alima min ayatina shay'an ittaxasaha huswa mooy ñi ngay dégg seen woy yeeg seen taaxuraan yeeg yooyu ñu ciy dugal ay aaya ittaxasaha huswa ulaika lahum azabun muhin borom xam-xam yi tudd nañ ci tàqale diggante allahu wa laib ñu ne allahu te mooy neen mooy lépp luy soxlaal nit ki rek ba mu bàyyi la mu waroon rek ñu ne mooy nit ki wëlbati yitteem bàyyi la rafet jëmee ko ci loo xam ne rafet sarful hammi bi ma la yaxsun an yusrafa bii ñu ne laib nag moom muy po moom mooy sakku mbégte ci loo xam ne rafetul nit ki di ko ca sakku am ñu wax ne itam lahu muy neen googu muy bumbaay moomu muy caaxaan yooyu mooy jeng bàyyi lépp lu fullawu jëm ci ay caaxaan laib nag mooy bàyyi lépp loo xam ne lu am njariñ la jëm ca la amul njariñ moo tax dañuy wax ne kullu lahwin laibun wa laysa kullu laibin lahwan lépp loo xam ne lahu la rek laib dana ci duggaale laib nag moom lépp mën naa bañ a nekk lahu ndax laib léeg-léeg mën naa nekk tàggatu yaram mën naa nekk sax yar mën nañoo tàggat nit ki def ko def loo xeeti po yoo xam ne li yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon kenn wët def xeeti po yooyu lu muy lu jëm ci jàng nooy jame ñuy jàngal nit ki nu muy jame loolu day xaw a nuru laib waaye nag bu boobaa moom am na njariñ fekkee yar lañ ca jublu jàngal ko itam nu muy ware loola itam bu boobaa mën naa nekk lu am njariñ moo tax kon lépp lu tudd laib nekkul ne lahu la waaye ne lahu nag moom lépp moom caaxaan lay firi amul njariñ nekku ca moom ndax mooy luy dox sa digganteeg la amoon njariñ
amu ca lenn lu mën a am njëriñ ci lahu boobu. mbokki jullit yi ci jamono yii bu ñu seetlee yii fësal ne nit ñi dañoo jàppe diine po ak caaxaan bari na lool. da nga ko gis ci théâtre yi dañuy foyee diine rawatina koor gi gis nga dañuy caaxaane koor gi koorub diw koorub nangam caaxaane julli ak ay xew-xew yoo xam ne dañ koy organiser yoo xam ne yépp mbumbaay po caaxaan moo cay not moo cay bari lool. wane taar wane man alal wane mbooloo mu bari loola ñu koy def nag mooy jël adduna def ko seen waruwaay jël diine def ko waruwaay bu ñuy wute adduna. dafa am ñoo xam ne diine lañu war di ci régler seen adduna di wëlbati nit ñi nag ba duñ jaar ci diine dëgg ndax diine dëgg bu ci nit ñi jaaree doo mën a war ci seen kaw. nit ñi bala nga leen a mën a war ci turu diine da ngay fexe bañ bàyyi diine dëgg-dëgg ci. moom la borom bi allazina yastahibbuna alxayaata addunia ñi nga xam ne ñoom dundum adduna bi leen bëgg alal axira adduna leen gënal al axira wa yasudduuna an sabilillah dañuy dox diggante nit ñi ak yoonu yàlla wa yabquunaha iwajan dañuy bëgg diine ji dëng diine ji buñ bëgg mu jub dañuy bëgg mu dëng li nit ñuy tudde diine fekk doonatul diine ulaika fi dalalin baid borom bi nee na ñooñu ñu ngi ci cànkute gu sore borom bi moytuloo woon na ñi nga xam ne ñëpp dañuy wax ci turu diine te la ñuy wax teguñu ko ci xam-xam mu ne wa inna kasiran la yudilluuna bi ahwaihim bi xayri ilmi lu baree bari ci nit ñi dañuy sànkaat ci seeni bànneex la leen neex la ñuy wax ak la neex ña ñuy waxal loolu la ñuy dakk inna rabbaka huwa a'lamu bil muhtadin borom bi del waxal ne wa in tuti aksara man fil ard yudilluuka an sabilillah soo fi toppee li ëpp ci ñi ci kaw suuf danañ la sànq ba nga bàyyi yoonu yàlla ndax la in yattabi'una illa dhann li ñu lay wax lépp ay njort la njort rek lu ñu njort ci seenum xel dong lu ñu imaginer loolu lañ lay wax wa in hum illa yaxrusuun dañuy tàndale rek la ñuy wax diw am na nangam yowmal qiyaam nii lay demee bàmmeel bu fa tuggee di wala fay fekk nangam lay demee yattabi'una dhann te wa inna dhanna laa yughni min al-haqqi shay'an in yattabi'una illa dhanna wa ma tahwa al anfus njort la ñuy topp ak li neex ci seeni bakkan loola rek la ñuy topp borom bi nag ne bu ngeen bëggee mucc ci ñooñu nag ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum bu leen fi topp waxi kenn topp leen li ñu wàccee mu bàyyi ko jóge ci seen borom wala tattabi'u min dunihi awliya bu leen fi bàyyi li jóge ci yàlla di jël keneen di ko topp di ko def kilifa xalilan ma tadakkaru mbokk yi kon nañu góorgóorlu waat ndax adduna bii yaram doomu aadama xam ngeen ne ñaar la jëmm ji yaram bi ak ruu gi ñoom ñaar nag ñooy xëccoo te kuy xëccoo nekk seen dëkk fi nga dëkk di fi xëccoo day mel da ngay yomb ak gañe ki nga xam ne moom gan la fi yaram yi moom fii la dëkk ndax ci suuf lañ ko bind ruu gi nag moom dëkku fi te ñoom ñaar ñoo fi nekk di xëccoo kon xam ngeen ne faveur bi muy jàpp ndal yépp moom yaram moo gën a gaaw a gañe moo tax nelaw ak lekk ak naan ak foog bànneex ak yooyu moo gañe moo not moo tax borom bi ne xayaatu dunya la'ibun wa lahwun amaa ruu moom la muy soxla muy sellal ga jaamu suñu borom wéetal ko bañ koo bokkaale loola moom dafay raar lool dafa tumuranke lool moo tax moom fi muy xëccoo dadul fi mu dëkk moom ci kaw la dëkk fa borom bi tabaaraka wa taala la bàyyi ko fa nafaxtu fiihi min ruuhi amma yaram yi moom fii lañ ko bind moo tax xëccoo bi metti lool waaye nag li doon dimbali ruu nag mooy diine ji waaye diine jooju nag suñ ko soppi waatee po ak caaxaan loolu nag kon bu boobaa ruu moom dañ koy gañe lool moo tax borom bi ne woon wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah min qabli an yatiyakum al azab summa la tunsawu dellu si leen ci yàlla jépp lu ci moom bàyyee seen lépp yàlla balaa mbugal a ñëw moo xam ne kat boobaa du ngeen am ko leen dindi nu ñu dellu si ci yàlla wattabi'u ahsana ma unsila ilaykum min rabbikum min qabli an yatiyakum al azabu baxtatan wa antum la tash'urun boo bëggee dellu si ci yàlla dellu si ci topp li mu wàcce wattabi'u ahsana ma unsila ilaykum min rabbikum muy alquran ak sunna ndax allahu nazzala ahsana alhadis comme nee na la ahsana ma unsila lan mooy ahsana ma unsila mooy alquran mooy ahsana alhadis allahu nazzala ahsana alhadis kitaban mutashabiha kon del si ci alquran soo ngoyee ci alquran lu la waaye di wax lu nekk li féegi waxagu la fu mu sax ci alquran firee ko itam na ko saxaaba ya doon firee
loola sa yónneeku ci bu mu la engagé bu ko topp kon wax boo koy jël bu ko jël ngir jëmmi nit ki waaye xool li ñuy wax ngay jël ndax jëmmi nit ki moom mënoo koo yóbbaale la muy def moom boppam la engagé kon xoolal la muy wax waaye bu ne kii borom daraja la kii kilifa la kii ku ñuy naw la kon lu mu wax rek jërul seet wala kii moom ku xeebu la kii moom ku doyee di la kon lu mu waxi jërul topp ndax jëmm ji amul solo waaye dëgg moom da nga koy seet ci dëgg gi ci boppam loola moo tax doo sànk rabbana xfir lana zunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وآله وسلم